leen de naa la ko xamal de gis nga booy door a ñëw nekk bitim réew di liggéey bi yow boo mënee làqatu sax xoolal ne leen maa ngi door a ñëw amaguma liggéey jar na sax nga kalku benn 1 an 2 ans billaay wallaay de temps en temps boo amee xaalis daal nga ñëw yële nga ne taay daal am naa xewal am 50 000 ngi nii wala 60 000 parce que gis nga Sénégal ñoom maanaam ñun dañoo bëgg jël suñu àdduna wékku suñu doom bëgg jël suñu àdduna wékku suñu frère bëgg jël suñu àdduna wékku suñu sœur mais ku nekk da nga am sa vie ku nekk na nga lijjanti sa vie donc yow booy ñëw di wut nga xam ne tekkee ko comme li may wax jéemale lijjanti sa bopp ba tekki ba pare balaa ngay dimbale keneen donte sa ndey bi nga jur wala sa yaay sa baay bi nga jur wala sa frère wala say sœur parce que ñoom bu ñu sañoon yow da ngay liggéey di leen jox de te bu ñu xamee ñaata ngay am bi li olof jaay di wax rek bu ñu xamee fa nga jëm doo egg mooy loolu moo xam même ñu nekk Sénégal ngay liggéey soo dee gagné 10 000 ne leen 2 000 laay gagné sooy gagné 20 000 ne leen 4 000 laay gagné booy gagné 30 000 ne leen 6 000 laay gagné par kii noonu la booy gagné 50 000 francs par mois ne leen 14 000 laay gagné gis nga boo ko defee da ngay mucc booy gagné 200 000 ne leen maa ngi ci 40 000 moom lañ may fay waaye moo sant yàlla moo tane zéro boobaa di nga mën a dajal réussite dañuy xëy di gis la ngay réaliser du ñu xam lan la mais bu ñu xamee li ngay gagné lépp la ñuy jël. lépp la ñuy jël ci yow maanaam ñun dañoo yàgg a terroriser ci loolu di utiliser diine bi di utiliser en tant que ñoom ñooy ses parents soo leen def le maanaam dañuy dox sa kaw bopp bi ba nga xam ne yow da nga naan sa sama alal bi bu ma leen ko joxulee man du nga mucc fekk xoolal ñoom seen bopp ñu ngi lay lor mooy waral ñu bëri nga gis ñu ne bitim réew def fa 10 ans 15 ans 20 ans ba tey ni boo la laaj amuñu sax terrain bu ñu la waxee ñaata million moo jaar seen loxo ñu jox ko seen waa kër pour ñu leen di tagg nga xam ne sénégalais moo intelligent ci njuuj njaaj ak nax ak di la jëm a gëmloo lu amul mais ndax yooyu moo jeex léegi fii génération TikTok bi moo fi nekk sootul mbaq tekki égal kër sootul denc bu dee yaa ngi Sénégal mën a jëm kanam nekkal si say mbir di dox li ngay dox làqatul booy doo ñëw bitim réew nga xam ne déjà amagoo ay kayit yow sa situation bi sa taxawgul yow newuñu la nga sax salaamaaleykum balaa ñu ne la maaleykum balaa ngay ton na maaleykum salaam nga bëgg yow sa vie yëpp nga koy wax say waa kër te gis nga wax naa leen jox naa leen technique ma ne la même bu ñu lay woo chaque jour nii waa na nga def sa waa waxtaan ak yow dañuy jéem a xool ci loo nekk moo tax téléphone yi sax da leen ko wàññi même boo leen mënee wuyu muñ leen bu leen wuyu parce que boo wuyuwu rek booy wuy téléphone rek ci la ñuy jëm a xam waxtaan la yow 1 2 rek commencé la laaj waaw ñi di dañ maa tuddee ngénte kii nii la commencé di la teg doléance yi waaye boo leen dul dégg da ngay am jàmm su ko defee fenn bu jotee nga woo leen li nga leen war a yónni nga yónnee leen ko bu ñu xam ci loo nekk voilà loolu boo ko defee da ngay mucc parce que maanaam li tubaab di wax il faut battre le fer quand il est chaud moment bi nga xam te nga am opportunité mais ci ngay profité réaliser mais boo leen toppee kañ ngay réaliser maanaam doo mës a am kër doo mës a am terrain doo mës a réaliser dara moo tax li ngay am bu leen ko wax mukk moo xam yaa ngi Sénégal moo xam yaa ngi bitim réew waaw